Da comme señ bi dafa waxone lepp lo xamanteni dafa aju ci politique bëgg ko biir Touba lool nak motax ñu biñ ko yëgé rek ñu woowat yenen groupe yi nga xamanteni tay ay wuñ won sax pour liggéey waye nak tay ji ñom dañ leena wo ñu fekk seenen groupe yi nga xamanteni ñom ñoo neewon ci terrain bi pour ñu ñëw fekk ci leen ñu and ak ñom liggéey bi yalla dogal na groupe yoy yëpp nak ñëw nañ pour and ak ñun liggéey bi wa baniko señ bi bëgge rek mu amé ko nonu ndax ko organiser ba xalé tay duñ dugg ci dëkk bi nak ngeen ko organiser niñ ko organiser moy comme niñ ko gissé rek fi ñu taxaw ni ku ne xamna ni mom mo tambalé Touba jëm ni ah li jëm né nak mom mën nañ fa bañ am ben soxla waye digënté bi mom li am solo ba am solo rek moy da nañ fexé ba li señ bi bëgg mu am ko nim ko bëggé wa moy li jëm biir Touba mom da nañ fexé ba loolu du fi am inshallah rabbi tay ngir rek ñu gëna wormal dëkk bi loolu leen di wax waaw comme niko serigne bi wax rek ndax cheikh sidou moutar mbake da naka wax ku yarou do yor dara ku ñak téggi do téki dara loolu nak baat bobu dafa teunklu bare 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 serigne moutar xay loolu ko bëgge ndax yaakar na ku xol serigne Touba mi nga xamne mo teud fi tay mag ñu bax ñu fi teud loolu rek warna tax nga yarat sa bop ci wormay dëkk bi ndax sunu sañon tay ji dekk bi kenn duko denk kenn waruna egg sax ci ndiko jukoy jël diko denk jabaru serafal waye bu serigne bi waxe rek dafa doyon seuk ci kenn ku nek rek yar sa bop ci côté bobu kon nak ñogi soñu wat mbokki talib yepp dal ñu amar yar ak teggil ñogi tubat bax tay jéggulu jere jere tubat selim to mena nakhday tutara nagya rabbe